Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax te di leen siyaara, di leen jéggal te di leen jégal ñaan suñu borom boole ñu jégal ñu ñëpp rek insha allah. mbokk yi soo site bi di Makkaan bi TV dellusiwaat nañ beneen yoon fas yéene ànd ak yéen ci tomb yi nga xam ne daan nañ ko ànd ak yéen. tey nag tomb bu ñu war a ànd ak yéen am naa sa waxtaan bi lu gudd, dañ koy tënk ci àddaabul akli wa shurbi, maanaam tegginu lekk ak naan. lekk ak naan nag boo waxee ne naka lañuy lekkee ak naan, day nekk tomb boo xam ne bu bari njëriñ la ci bu ko nit ki xamee, ndax bari waa ne mbindeef mooy gis muy jëfandikoo te nekk mag lool, waaye na muy jëfandikoo juunu lool, du sàmmanteeg daray teggin ci jëfandikoo ba. moo tax léegi-léegi nag di indi tomb yu mel ni mag ñi di ko dégg di si bàyyi xel, ndaw ñi di ko dégg di si bàyyi xel danay am solo lool. waaye balaa ñuy tàmbale bidaayatan dañuy wax ne rek ne li njëkk bi mooy doomu aadama bi mu yëg ne ñam wii de ab xéwal la bu bàyyi ko ci yàlla sama borom subhaanahu wa taala moo ko jox muy ñam wi wala naan bi. kon da ngay njëkk yëg si xolom nga xam ne sukkuru ak sant yàlla la koy jàppee, ab xiwal la koo xam ne suñu borom moo ko jeglee tàggatal ko mu ñëw, moo xam mu nekk ay mala wala sax mu nekk ab mbay, wala mu nekk alal ju mu ko jox, wala mu nekk li ñuy naan. kon bi daay tan day yëg ne xéwal la koo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko jox, te bu ko neexoon mu xeñ ko wala bu ko neexoon moom si yëmi boobu mu def ko mu bokk ci ñam, waaye def ko mu nekk ñam, waaye moom la jël ay ñam jagleel ko kon faaw dafa war a yëg loolu. moo tax gaa dafay wax ne afaraytum ma taxrusuuna antum tasrahuunahu am nahnu shaari'uun am nahnu zaari'uun. ndax gis ngeen ne li ngeen di bay nii, li ngeen di jël di ko jëfandikoo, yéen a ko bay wala ñun, maanaam yéen a ko ñore wala ñun yàlla. nga dem si ndox mu ne afara'aytum maa allazii tashrabuun antum anzaltumuuhu minal muzni am nahnu munziluun. ndox mi nga xam ne gis ngeen ne yéen a ngi koy naan, ndax ñun yàlla ñoo koy wàcce, yéen a koy wàccee wala ñun yàlla ñoo ko wàccee. ñëpp xam nañu loolu lépp si yàlla la dem. léegi nag boo xamee ne xam nga xéwal googu yëpp nag, booy xéwlu war nga koo jox gëdd bu baax a baax. beneen bi si topp mooy ki nga xam ne dafay xéwlu ma fas yéene xéwloom jaamu yàlla, fas yéene daal di xéwlu lu toll ni ak ndëgër laayam rek, bañ a doon koo xam ne dafay fuqale. ndax fuqale lool wala nga ay sa it yëpp ci ñam mi, loolu dafa bokk ci Sëñ Tuubaa li man mi nga xam ne dafa bokk ci mboolem ŋàññi. mooy li ma la wax ne képp koo xam ne dafa aj itteem ci ñam ak pay, kooku dafa boole mboolem ŋàññi mboolem li ñuy ŋàññi nit rek moom boole na ko taxaw di ko xool. kon mu bañ a doon koo xam ne dafay xër ba ëpp, fexe jëfandikoo ci loo xam ne dafay tolloog paan bi mu paanoon mu dépanné loolu tolloo noonu dem.
maanaam loo xam ne dana mën a dëgëral biiram mën koo may mu mën a taxaw pour jaamu yàlla ngir mën a topp borom. wala sëñ bi doon wax wala taktafu bi maa yuqimu sulba te xaw yéen ni kay tuuti rabba da ngeen doylu bi ngeen lekk ci li yoo xam ne dana mën a dëgëral seen biir ngir ngeen mën a am kàttan ngir ngeen mën a topp buur kon dafay yéene ci li muy lekk ne loolu beneen bi tamit mu fexe ba li muy lekk mu doon loo xam ne lu dagan lay nekk lu xalaal lay nekk da ngay fàggu fàggin wu lew ndax Alxuraan bu ne lekk leen ak naan leen yépp tayyibaat la ci teg wala hanii'an kulu washrabu hanii'an ak kulu min tayyibaati maa razaqnaakum kon loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax ndax faggu lu leew di nga lekk day def ak leer ci sa xol di sawarloo cëri ci jaamu yàlla waaye waxtu boo xam ne li ngay lekk lu xaraam la day def ak lëndëm ci sa xol di tayalloo cëri ci jaamu yàlla. ba tey bokk na ci teggi ni kiy lekk mu doon koo xam ne bum regg ba nëpp di lekkaat loolu sax bal day joxe wéradi te yoonu si laata daan na wax ne ñun dañuy lekk bu ñuy lu dund dañuy xiif bu ñu xiifee bu ñu reggee dem dañuy lekkaat nahnu laa naakulu illaa izaa ju'naa wa izaa sami'naa falaa naakul loolu ci teggi ni la bokk. beneen tomb bi nga xam ne bokk na ci teggi ni kuy lekk ba tey mooy mu fexe doon koo xam ne du ayibal ñam te loolu ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokkoon ndax togg nu méttee ak fay nekk jaar def kenn du laay kàttanam yàlla dogal ñam wa xaw a mel neneen war ngaa xam ne ittey jum ci def nii de amul yéene mu mel nii waaye yàlla ko dogalee nii ba tax na bu safee xorom ba ëpp boo mun a lekk nga lekk boo mënut a lekk nga bàyyi waaye bu si teg ay kàddu yeneen di ko wax wala mu saf suukar ba ëpp boo mun a lekkal boo mënut a lekk nga bàyyi waaye bu si teg yeneen kàddu di si wax wala si amoon rafaay mos na di wax mu ne ñim ak weex nee na loolu reewende la moom dafa jàpp ne reewende la maanaam ñam ba nëppi ne xorom si ak ëpp wala sukóor si mel na nii wala kaane gi nii la mel wala leneen loolu reewendal ndax ku ne xam ne soxna sa ba muy def itte pour toggi amul yéene teg lu jaaru yoon ndax ay njabootam ki boppam nag ay moroomam la doon toggal moo tax Abi Hurayra dafa nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mostu ayibal ñam mukk daawul ayibal ñam mukk bu neex la ñam mi daal da ngay lekk waaye waxtu waa xamee ne da koo bañ nag mu bàyyi maa aaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taaman qattun in istahahu akalahu wa in karihahu tarakahu loolu mooy lu jaadu kon loolu lu ma di bàyyi xel beneen bi tamit bokk na ci teggin kuy lekk fexe ba góorgóorlu di lekkee ndeyjoor loolu nag lu mat di bàyyi xel la ci rawatina ñenn ñi sant faal yi bi ñuy xewlu bay na kefe wa mburu dangay gis ne foofu léegi seytaan si am doole lool ba dangay gis ne benn léeg-léegi loxo ndeyjoor bi mooy téye kefe gi loxo càmmoñ bi téye mburu wala loxo càmmoñ bi téye kefe loxo ndeyjoor bi téye mburu loolu musiba la bu rëy
ndax bu fekkee da ngay lekkee càmmooñ seytaane moo koy jëfandikoo ak i nit ñi kii safaan maanaam càmmooñ ab gaaf la ci islaam ba tax na war nga di bàyyi xel loolu bu baax di jëfandikoo ndeyjoor fexe dagg mburu mi ci loxo ndeyjoor sex naan kefe ci loxo ndeyjoor loolu lu mat di bàyyi xel fexe bay lekkee ndeyjoor bañ a may seytaane muy dugg ci diggante bi ñu demee noonu loolu lu mat di bàyyi xel ba tey bokk na ci teggini kiy lekk mu wax bismillah bi doog a tàmbale lekk te muy lekk ci ndeyjooram muy lekkee ci kanamam bañ di lekkee ca rooni jàmbur wala yu demee noonu xadis bu moom xadis bu siiw la lool ñu bëri mokkal ko waaye ndax ñu ngi koy jëfe mooy samillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik mooy tuddal yàlla lekkee sa ndeyjoor waaye lekk ci lu la méng tudd yàlla dafa doon lu am solo lool nga xam ne dem na ba nga xam ne sax li nga xam ne dañ koo rendi dañ lay wax ne bu lekk ko dafay araam dañ ko rendi te waxuñ ci bismillah laa bëggoon mooy wa maa uhilla li ghayrillahi ga Alxuraan waaye bi wax lekk leen fa kulu mimmaa zukira smullahi alayhi in kuntum mu'minin mooy lekk leen ci li nga xam ne tudd nañ yàlla bañ koy rendi kon yow booy lekk na jëlal na da nga war a wax bismillah booy lekk waaye léegi nag bu fekkee ne doomu aadama bi dafay lekk ñu ne ko tuddal yàlla mu fàttee tudd yàlla ci tàmbaleem nan lay def dañ koy wax na ko waxal bismillah fii awwali wa aaxiri mooy waxal bismillah maa ngi wax bismillah maa ngi tàmbale tudd yàlla ci sama njëlbeen ak sama mujj mooy ci njëlbeen lekk gi ak mujj lekk yëpp nga xam ne bismillah ki nga fàtte woon da baatal nga xool loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale Aysa nettali ko ne wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax bu kenn ci yéen di lekk na tudd yàlla bu fekkee da ko fàtte nag ci njëlbeenam na wax bismillah fi awwali wa aaxiri ida akala ahadukum falyuskir isma allah taala fa in nasiya an yadkura isma allahi taala fi awwalihi falyaqul bismillahi fi awwalihi wa aaxirihi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bi bu duggee ci néegi boppam tudd yàlla ak buy lekk tudd yàlla seytaane mi nga xam ne ittem yépp nag mu yàqal doomu aadama bi rek dafay wax ay gaayam ne leen tey de yéen de amu leen ak fanaan amu leen ak reer wala amu leen xewlu tey fi ngeen xewloo tey waaye nag waxtu loo xam ne dafa dugg ci biir néeg bi tudd yàlla mu ne saxaaba mu ne seytaan dafay wax gaayam ne leen dab leen ko ngeen fanaan ak moom ngeen def loo ko lu leen neex noo ko doon tamit buy lekk tamit te tudd yàlla seytaan dafay wax ne am ngeen fi ngeen fanaan am ngeen li ngeen dundee adraktumul mabita wal ishaa loolu hadis boobu Jaabir moo ko nettali dafa wax ne dégg nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bu kenn ida daxala arrajulu baytahu fa dakara allaha taala inda duxulihi wa inda taamihi qaala ash-shaytaanu li ashaabihi laa mabita lakum wala ashaa
wa ida daxala fa lam yuskir allaha taala inda duxulihi qala shaytaan adraktum almabit wa ida lam yuskir allaha taala inda taamihi qala adraktum almabita wal ashaa rawahu muslim. ba tey bokk na ci teggin xewlu boo xewloo ba noppi ñu del si waat rek ci tomb bu njëkk mooy nga xam ne xéwal la goo xam ne ci suñu borom subhanahu wa taala la bayee ko. ñu bëgg saa yooyu lekkee ba yëkkati sa loxo wala ba jog fa nga leen lekkee nga wax ne ñu ngi sant yàlla lu bari sant goo xam ne gu tee la gu barkeel la te amut fu mu yem, sant goo xam ne amut ak tàggatoo, sant goo xam ne maanaam amut ak doylu, amut ak fu mu yem. ba tey mooy li yéen mooy lan mooy alhamdulillahi kasiran tayyiban mubarakan fihi xayra makfiyin wala muwaddi wala mustaghna anhu rabbuna. ba tey loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko wax. Muaz ibnu Anas nettali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax tamit daan na wax ne képp koo xam ne lekk na ñam ba noppi mu wax ñaan yi may waaji wax yàlla da koy jéggal lam jiituloon ci ay bàkkaar. ñaan gi mooy lan mooy maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooma leel ñam wii mu wërsëgal ma ko ci lu dul samay pexe ak ci lu dul sama kàttan, ndax doomu aadama bi ñam mi am wërsëg la boo xam ne du pexem du kàttanam. mooy alhamdulillahi alladi at'amani hada wa razaqanihi min xayri xawlin minni wala quwwat. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne saa yoo barkeel la ba neppi nga wax ko dañ la jéggal sa bàkkaar yu njëkk yi yëpp. kon mbokk yi lii lu mat di bàyyi xel la. buñ delluwaatee ba tey ci teggi lekk ak naan wu moomu ñu waxoon, nit ki war na di def buy naan muy mucc ndox mi bañ di naan nekk ci biir mbooloo di gundux ndox mi di nga xëcc bu baax man ni ko koy xool loolu baaxul, du teggin benn. beneen bi tamit ni mu duggee ci biir kii bi boobaa day def direct moo waral nga gis nit léegi tur ndox di ko gaaw a dikk. waaye boo koy mucc day wàcc ci biir jëmm ji tasaaroo barab yi nga xam ne ñoo nekk ci biir jëmm ji yëpp ayoo ndox ñu jël ndox ba nëpp mu doog a wàcc lay génn doog a génn. loolu li ma di bàyyi xel ba tey ngay fexe di mucc ndox mi waaye bañ di nooy ci biir ndox mi, ndax sa nooy googu ngay génne bu dugg ci biir pot bi ba nëpp nga di ko naanaat baaxul, day joxe wéradi. kon da ngay mucc ndox mi naan bu fekkee ne soxla nga nooy nga sigg nooy bu baax naanaat. moo tax gis nga tubaab yi doonte sax waruñoo rey si ñoom, waaye nañuy naane ñoom sàmm seen wér gi yaram googu noonu lu baax lu am solo la. léegi ci ëpp léegi lu mel ni bant la ñuy naane di ko mucc nànk, wala sax ñi bañ di naane ci pot bu mag waaye ay kaas yu ndaw la ñuy jël xëcc nànk par nànk, wala sax ñu yor bideel boo xam ne faaw nànk ngay mën di naane. loolu li man di bàyyi xel la ba tey nit ki war na fexe buy lekk mu yor teggin maa nga xam ne du tuur ñam yi ci suuf, waaye tamit fexe li muy lekk bu dara delluwaat ci biir ndab bi. te léegi nga bokk ak nit di lekk jéppi ko loolu, ndax day lekk jël loxo bi yóbbu sa gémmiñ nga tibb ba noppi mu des ci loxo bi mu wiccaat ko ci biir bool bi tibbaat. tax kanaa xamul ne ay nit la bokk ak léegi li nga xam ne dem na ci gémmiñ ba noppi di demaat ci biir bool bi, loolu musiba dafa seexlu, dafa jaaduwut te nekkul sàmmante xàq mbindeef yi te nekkul aadaabul akl la. loolu li mat di bàyyi xel la ba tey ci aadaabul akl. bokk na ci teggi lekk ba tey nga doon koo xam ne boo bokk ak mbooloo nga bañ a àkki moo lekk gëpp. ba sax
yu demee nii lekk goo xam ne day nekk benn ay benn dañ koy nuyu mel ni tàndarma wala tàngal wala mango wala yeneen yooyu nga ànd ak mbooloo di jël ñaar loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tere lu may nag ñi nga ànd ak dañ la jox ndigal nga mën a jël lu bari boobaa kon dana mën a dagan loolu nag ku ñu wax Hablata ibnu Suhaym dafa nettali ne atum juróom-benneel gi maanaam benn at dañoo ànd ak Subayru yàlla war sa gëj ne tàndal ma Abdullah ibnu Omar yàlla na ko yàlla gërëm mu romb ñu ñun ñoo ngi teg di lekk mu daal di wax ne bu leen lënkër la maanaam bu leen jël lim bu ëpp benn de ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ngay lekk ànd ak mbooloo di jël lu ëpp benn maanaam gën saa góoree gën saa baadool mu daal di wax na nag ne lu may nag yéen ñooñu di lekk kenn dafa joxe ndigal ne dafa joxe ndigal mbokkam ne ko mun ngaa jël lu bari wala sax mu jël ñaar tegal ko wala yu demee noonu kon boobaa mun naa boole noo ñaar loolu mooy an Hablata ibnu Suhaym qaala ashaabana aamu sanati maa ibni Subayr fa rusiqna tamran wa kaana Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma yamurru bina wa nahnu naakulu fa yaqulu laa tuqaarinu fa inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam nahaa an al-iqraan thumma yaqulu illa an yastasina ar-rajulu aqaahu loolu mat di bàyyi xel la kon mi ngi noonu lu mat di bàyyi xel la teggi na lekk kon mel ni la waxtaan bi tey foofu lañ ko tënkoon ñi ngi jéggalu ñëpp lu ci rafet ngeen xam ne ci yàlla lu ci ñaaw ñi ci ñun ñii doon jéem a nem te mënuñ ci dara ci ñun la in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.